mbóot mi tey mboolem taalibe boo boo xam ne yaa ngi naanee ci faydu mbóot mi xam nga kañ la bal ci gàmmu ci weeru gàmmu ci la bal lew ca bayaala lew na ba fa la bal lewoon ndax dafay bëri lu ma koy nettali parce que dafa maa neex keroog bi Abdoulaye Ould Aaj toppee leer gi ba gis bàyyi ci xisa bu gàtt ba wax ak moom la bàyyi wax ak moom bàyyi wax ak moom la wax ak moom mu dénk ko boppam na ko bul woote ne te yow yaa yor mbir mi képp ku nar a taxe dana méngoo ak yow képp ku nar a taxe doo méngoo ak yow waaye boo déggee ne faatu naa rek hooteel keroog ba jotaayab gàmmu la woon bàyyi téye micro bi di siikar di dëbbe gaa yi noonu ko nun doon dëbbee ha ilala hawala ila illala góor gi ne déglu leen am na xibaar bu fi wadde si am na xibaar bu wadde si de ñu ne xibaar bi lan la ñëpp ne teg ñu ne Abdoulaye Ould Aaj suñu soppe dëkk bëgg maam Alaaji Abdoulaye Niass fonk njabootam moom la ñu wax ne moo génn àdduna de ah te waa ji lii rek la doon déglu ci saa si rek waa ji weex tall ñu naan waa sëriñ bi kañ la ñu naan sëriñ bi kañ fi ruqaatibul wilaaya jamaatu bayna sawqi wa diraaya أنفدني لسان فلدارنا فأبصا بنفقة البحر ابتلع الحوض وقال قدمي مخنا رويدا قد ملقت بطني قد قصني بالعلم وتنبني إن كنتكم يكن بلا ملي لكنني اتقته وكلا فأبدا بفكرني خليلا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله إله ففاد مني سره طلاها وقصدني ما عرف الله ليس لا إله إلا الله لا إله إلا الله واجب أن تتعورج جاي affaire bi ne teg ñi bamtuwaat xisa bi Abdoulaye Ould Aaj soppe maam Alaaji Abdoulaye Niass waa bëggoon njabootam lool moom lañ wax ne moo gën a àdduna de nañ leen ko ñaanale te waa ji moom nii rek la doon déglu mooy lenn rek la doon déglu te ndax dafa déggante woon ak moom bu loxoti mukk wur da nga dégg na sa gën a àdduna Jalamor gi dal di taxaw ne yaa naasu man araada Seexu Tijaani aw araada jaddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam falyatini yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi man araada Seexu Tijaani képp ku bëgg Seexu Tijaan aw araada jaddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga bëgg maamam yi nañ ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kaay nga jaxante woon kaay nga jaxante is amani xalifatu Tijaani mawhibatan kama hadamani ndeysaan is amani xalifatu Tijaani Muhammad mu ne is amani bis ni ki tey man maay xalifa Seexu Tijaan bàyyi laa wax nag bàyyi laa wax man bàyyi laa wax
bàyyi laa wax de damay téere damay tëgg kër gi xanaa ko ma loolu de bu leen fay sama alwaay bu leen fay sama alwaay waaw kay tegi waaw waaw tegi bi mu waxee loolu gars yi ne moom mbir mi yoon yéeme na di mu ne wa man yuhibbuni wa man yarani في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة تجاني موهبة أحمد عدناني ومن سجد بساء فأرى وأسمع حيث لا إله فتاه يسمع وما قلت قولي جابا هريدة وخبت جميع فائزنا والله وما قلت قولي جابا هريدة وخبت جميع فائزنا وما قلت قولي سقم يا ناس من أراد سوق تجاري أو أراد جبوس ما وصل عليه وسلم فليأتني أنني خليفة تجاري وحدة أمر أمراني ومن يقولني ومن يراني في جنة الخلد لا ومن سكت بساء فأرى وأضع من أجلائي الأبد ويسر وما قلت قولي دون جسم وإنني لأكتم سرا لا يبغى الخليا وما قلت قولي ساتها متفجرا فما مسني سكر يقيا قليا خمر ورم dañ ne kii dafa am lu mu laal xool leen lu mu soppeekoo xoolal ni mu fa saaxee kii mbaa du jinne kii lu soppeeku ci moom عليه صلاة الله وكله قل بقولي ذاتها متبجها وما مثلي ذكر الله يخيب الأنبياء وإن فتوتي لأنامي سعادة فلم يبق يوما منا رأني وقتيا وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتب سر الله يباه لغيرها وما قلت قولي وبهنا متبديا وما مثلي ذكر وحلم درجة في برم مدينة باي وحلم برم درجة في برم مدينة باي وحلم درجة برم جواجي وحلم درجة برم جواجي فكملوا كراكرا li tax
bàyyi taalif téere roogul adab téereem ba jommal naar ya ndeysaan mu jox ko bay ba dal di koy jàng am lum ci gis rongan ba jal di tuuru mu woo njaboot ga ngir dénkaane xam ne dëxal ba jot na léegi mu faatu mu woo xalifa dénk ko njaboot ga alxaaji Babacar la jox jàkkam ja mu jël téere jëmbat alaaji Mor Seynabu nan ko dencal kuy sàkku alquran la jox ko kaamil kuy sàkku xam-xamal ko bul ko gàntal seddale na ay mbiram bokku na jët tiram mu des barahama toy na leen barahama toy na leen barahama mu muñ ba ñëpp dem mu dal ko xoolu te néegi wanag ba day di teg buntam yoon lañ wax sa booba duñ ko wax ci mbooloo yàllaay ki xam kay bu te moo ko mbootam dëxal ba jot bay ba dal di faatu soxna ya muuru dong ya yëpp jaaxle barxaama dal di fay des ak magam ya ñu fab ko yóbbu koosi jox ko daara fanweeri at ci lay feeñal faydu ngeen xam le sell ak rabbana borom bi Sëriñ Mbay rakam ja moo di taawam moo njëkk naan sa leer ya mandi mbir ma weeru Babacar Seexu Omar ñëw xaaju ci aw korite coono fam na gàññi bokkam yi yëpp mer ba dal di koy génne rek lañ tendu sàmm ngir sàmm diine fa lañ jullee tusubaar ba bay du xutba kaddu garaw na ak kalam sa xol ya jërëjëf man li war a waxee jërëjëfee Baye bëri na xoolal Baye na lépp lu mu def rek xool ko bu baax jumaa ji ñaata soroor la am ñeenti soraar ak ko bi ci dugg ba mooy am muy juróom doomu aadama mu taxawee ñaari loxo ak ñaari tànk ak jumboofu bi su la buuti yëpp daje mbooleem seer yi nekk ci jumaa yi ñi nga nekk ci xutba bi jumaa buy dugg fooy jaar buntu bu mag bi doomu aadama bu tëddee dafa taaroon moo tax ba pencam yàlla ñeenti yooyu lay doon ak xutba bi dara du ci yow bàyyi mbiram dafa garaaw xam nga ne jumaa nit ku tëdd saanu la buntu bu mag ba mooy fi ngeen xam fi ñuy sànnee jamra boo duggee ba ci biir fan la maanaam imam bii xutba fan lay taxaw ci minbar bi waaye léegi boo ko duggee noonu minbar bi nu mu lay nekkee ni ko duggee la boo ko duggee noonu mu lay nekkee boo duggee na la ci bopp bi fi imam bi duggee moom càmmale na waaye nii lay taxawee inna fi jismi insana la mudqatun fa isa sallaha wa isa fasada jisa ala foofu la imam bi di taxaw imam boobu bu taxawee ba kabaree ñëpp kabara bu siggee ñëpp siggi bu sëppee jëm ñëpp sëppu jëm xol baa ngoo moo tax jumaa ji doomu aadama ju tëdd la taamu maa ngi moo tax ba pencam yàlla jumaa xam bi ñu ma gën a bay lépp ngeen téye ba pencam yàlla moom lay doon te bàyyi lépp lu yàlla jox yonent yàlla Muhammad jox na ko Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass yonent bi bi mu rañaane lan lañ ko jox ba mooy rañaan lan lañ ko jox waaye balaa mooy rañaan am na lu mu yóbbu lan la yonent bi waxoon ba mooy rañaane attahiyaatu assakiyaatu attayibaatu salawaatu lu ko yàlla wax yow mi fii jëm ci fii yàlla ba loo def xam nga foo dee dañu attahiyaatu mooy lan mooy baatu tey ñu ne lillaahi sàcc ba raw na assakiyaatu ba sell yi lillaahi sàcc ba raw na attayibaatu salawaatu du mooy yëngatu yi ak dali kii jëm ci yàlla attahiyaatu yonent bi dafay rañaan ne attahiyaatu lépp lu tee yàlla assakiyaatu li muy tee yàlla attayibaatu salawaatu su ma yëngatu yeeg dali yëpp yàlla ma ne ku jëm ci yàlla fokk lépp danga koy delloo yàlla ba ma àggee moom yonent bi foofu lu ko yàlla tontu assalaamu jàmm alayka yàlla na nekk ci yow wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yaani bi ya'buduni lii yaa tax yàlla bind la nga jël tee yeeg yëngatu yeeg dali yeeg lépp xam ne laa hawla wala quwwata illa billah ala nga delloo ko yàlla ba mu taxawee nag muqaddam bi dafay taxawee comme place waaje boobu am nañu ko mënta dégg
waa ji jëm ci yàlla taxawee comme yonent bi nga xam ne moo doon dañaan yàlla de lii la waxoon asalaamu jàmm aleyka yàlla nekk ci yow xamul ca lu mu ci tegaat wa rahmatullahi wa barakaatu ba jox na ko ñetti maqaama rangal ko beneen maqaama boo xam ne wa ala ibadullahi salihin bi mu demee waa ji dugg ci péeb yàlla bi ba àgg ci péeb yàlla bi ñu raxas ko jikko mi ba jikko mi jeex mu ñëwaat nag jëm caan nag ca àll mu naa sa dund na gaa yi te bokkut ak la mu doon dina démb ñu ne waa ji soppeeku na de léegi de kurusam rek duggatu ci lu kenn dugg mu mel ne nag gaa yi dañ lay laaj waa yow foo jëlee li nga yor nga ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan jigéen ji sëy mën na koo dégg jigéen ji sëy mën na koy dégg atahiyaatu lépp lu téye suma jëkkër lépp lu sell suma asakiyat lépp lu sell suma jëkkër atahiyaat salawaatu suma yëngati suma dali suma jëkkër jëkkër dinal assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu muqaddam taalib bi jëlal mën nga koy jël jigéen ji sëy mën na koy jël assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu yàlla na jàmm ci nekk ci yow jëkkër ji gërëm na la ñaanal na la barke ak yërmande xemul ci loolu waaye dawaahir bi ñëw ci sa ndigg sax ñaanal la walaay badalaay saa yin mooy ñi nekk ci sa géño te juddooguñu mu mel ne dañ laa laaj ndaw si na la yow maqaama bi ak daraja ji noo de ba xam ko nga ne ashadu maa ngi seede tey dëggal ne an laa ilaha illallah amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla wax doo moom dong jëkkër daal laa sharika lahu duñ ko bokkaale wa ashadu ta maa ngi seede tey dëggal ne anna Muhammad naka man mii di soxna si abduhu jaamu sama jëkkër lay doon rasulu tandawam lay doon yow taalibe bi jëlal ba mu àggee moom yonent ba luñ ko joxoon dañoo wax ne juróom fukki julli lañ ko joxoon ñu ne ko wàññi xam juróom fukki julli yaa ngi fa de te loolu bi xalit fii waaye juróom fukki julli la dara wàññeeku ca ndax saa boo jullee juróomi julli yi ku def benn bu baax benn bu baax bon subaa bon benn bu baax la loo xam 100% benn bu baax la loo xam simil benn bu baax la loo xam gée benn bu baax la loo xam fajar benn bu baax la loo xam nga la ñaata ku ko wàññi salaamaaleykum wa rahmatulah